asalaamaaleykum mbokk yi ñu la seen doomu ndey Male Fofana ñoo ñëwaat tey ji rek di yeggale li nga xam ne jot nañ ko tàmbali andi ko ak yéen dégg ak Jotna TV mooy seen jotaay waxtaan jotaay bi comme ni ñu ko xamee rek moom moo nekk nit ki buy wax ci yan ndëgër laay wala yan tànk la mën a tegu ba li muy wax mën a leer ñu muy waxal ñu mën ko dégg mën ko gëm. bu ngeen xoolee ci jotaay yu weesu jotoon nañoo wax ci kii wax ci li muy wax ak ñu muy waxal fi mu ne nii ñu ngi dugg ci biir wax ji donc jotoon nañoo wax ni nit ki buy wax am na loo xam ne li muy wax mën na leer ñu xam ko waaye pour ñu bàyyi ko xel wala pour ñu gëm ko leneen lay soxla mooy naka la ko nit ñi di gisee noonu la ko nit ñi di xoole suñu jotaay bi weesu jotoon nañoo wax ci li ñuy woowee argument d'autorité maanaam ndëgër laay booy teg ci kilifteef maanaam am ñi ngay wax fan nga ko teg ba nga xam ne nit ki buy wax war na mën a bàyyi xel ci ay waxam ba fesal ne li muy wax nii fan la jaar ak moom ndax loo xam ne daf ko jàng muy compétence loo xam ne daf ko dudd muy expérience wala loo xam ne daf ko fekke muy témoignage kon loolu buñ ci paree ñuy dugg ci beneen ndëgër laay boo xam ne ñu ngi koy woowee argument d'analogie nit ki booy wax ak moom ni nga koy wax mën na ko sori danga ko koy jegeel danga koy jegeel loo xam ne mi ngi koy dund wala danga koy jegeel loo xam ne nangu na ko ngir rek nga andil ko lu bees yooyu yëpp dinañ fi ñëwaat kon léegi bi nga xam ne la ñuy njëkk a wax mooy wax naa fi léegi misaal mën nañ ne parabole mën nañ ne comparaison maanaam da ngay méngale ay mbir bu ñuy dellu bu ngeen seetloo saa suñuy wax dañuy dellu ci suñu aada ñëw naan leen wolof njaay nee na wala saa bu ñuy wax dañuy dellu ci suñu diine donc muy suñu diine bu fekkente ne téere yi yàlla wàcce muy alxuraan injil wala tawraat foo ci dem rek di nga ci am ay ndigal laa yoo xam ne dégg nga mën nga cee sukkandiku ndaxte yooyu yëpp yàlla moo leen wàcce bu ñëwee ci xool ci alxuraan tuuti dinañ gis ne yàlla lu bëri day wax dara balaaxu masalan donc yàlla sadd misaal mooy donc lu xaw a niru lu jege nit ñi bu may joxe benn exemple rek benn misaal donc su ma koy joxe dama naan xam nga boo xool alxuraan sur le plan linguistique maanaam ci fànn kàddu gi parce que man ci loolu lay gëstu boroom xam-xam yi dañoo seetlu ne borom bi waxul laysa mithlihi shay'un daf ne laysa ka mithlihi shay'un maanaam borom bi di wax ci boppam ne waxul ne dara melul ni man bu waxoon loolu danaan laysa mithlihi shay'un dara melul ni moom waaye dafa ne laysa ka mithlihi shay'un mooy dara melul ni lu niroog moom dara niroowul ak lu niroog moom kon moo jox leen bu ma leen jox misaal dama naan leen da nga ñëw ci benn dëkk di seet Masamba nga ñëw ne leen man de dama bëggoon a gis Masamba bëggoon naa ko gis lool jëm ak moom ñu ne la yow da nga amoo chance parce que Masamba dafa liggéey nekk fi waaye de gis nga kële toog na le mu ngi tudd Mademba boo ko gisee rek dafa mel ni Masamba nga gis waaye Mademba moo ko gën a njool wala moo ko gën a am yaram ak yooyu kon nga gis ne naam mënoo gis Masamba waaye gis nga koo xam ne jege nag Masamba wala niru nag Masamba ba nga xam ne kooku boo ko gisee rek mën a xelmat Masamba nu mel bu yàlla ne laysa ka mithlihi shay'un te waxul laysa mithlihi shay'un léegi mu wax loolu maanaam dara amul lenn loo xam ne war nañ ko mën a méngaleeg moom ci kaw suuf ñu gis ci biir alxuraan muy dem di wax naan sama kanam wajhi wala samay loxo yadi wala kursi maanaam sama trône léegi da ngay bëgg a jaaxle nga ne waaw mais moo ne woon dara niroowul ak lu niroog moom ci kaw suuf ba pare di melal boppam nit buy melal boppam nit wala di jël ay mandarga yoo xam ne wala ay ndëgër wala ay jëfandaa yoo xam ne nit moo ko moom loolu liñ ci mën a jàng mooy borom buy wax ak kenn dafay jéem a xool loo xam ne jege na ki muy waxal mu jël fa ay mandarga ndax ki muy waxal mën ci gis boppam donc loolu forme analogie la même boo xoolee borom bi di wax naan saa su ne rek su may wax ak aw askan dama leen di yónnee koo xam ne day lakk kàllaama gi nit ñi di wax kàllaama bi nit ñi di wax nag moom ñaar la benn bi mooy
bu dee nit ñi wolof la ñuy làkk nga ñëw làkk ak wolof. ñaareel bi mooy registre la ñuy woowee registre maanaam kàllaama boo gis dafa am ay façon waxin am na bi gën a woyof ak bi gën a diis kon ñaar la kon da ngay ñëw wax ak ñoom kàllaama bi ñu nàmp ñaareel bi ci kàllaama boobu am na ay pàcc am na ay niveau ay étape ay registre yoo xam ne da ngay xool bi gën a toll ak ñoom nga jëfandikoo yooyu. ñaareel bi nga xam ne mën nañ koo wax ci mbirum analogie dama la jox rek benn misaal maanaam da ngay jël loo xam ne nit ngay waxal nangu na ko nga won ko ne li mu nanguwul ak li mu nangu benn la. bu yàggul dama gis benn nit muy wax ci télévision ñu koy laaj naan ko yéen de seen parti ci parti politique la nekkoon ñu ne ko seen parti de dañoo nemmeeku ne seeni ñi ànd ak yéen dégg nga foo leen gis rek dañuy yëkkati ay wax ñu ñaaw ñoo xam ne dañu mbubboo seen tur parti mu tontu ko ne ko ñun mënuñu saa su nit ñëwee rek di wax aw safaan jëbalee ko ne suñu parti lay leen mbubboo mënuñu saa su nit bu waxee rek ñu ñëw dégg nga dal ci kawam wala ñu ñëw di ko artu jox na ko tontu boo xam ne mën nañ ko dégg waaye mënoon na jël beneen façon waxee ko beneen façon jël li ñuy woowee analogie. xam nga booy xool ñun ñi nga xam ne ay jullit lañ yenn saa yi bu amee ay ñuy yooy terroriste ñuy woote l'islam wala sax ñu nekk ay jullit ñu ñëw def ay ñaawteef ñaare àdduna bi dañuy xaare jullit ñu ñëw excuser wu wala ñëw toroxlu ne lii de rafetlu wuñ ko saa su amee rek dañuy bëgg jullit ñu jug wax mais loolu ñun ñëpp gis nañ ne mais mënul nekk parce que ndaxte koo xam ne dafa jóg def ay mbiri boppam l'islam li mu wax muy jàmm tey diina yëpp muy woote loolu leer na nit ku ñëw nag bu waxee moom la engagé waaye doo engagé islam loolu boo ko waxee jullit bi ñun ñëpp d'accord nañ ci ne saa su ñaawteef amee ki koy def woote woo jullit waruñu ñëpp mën a jóg naan dañuy jégalu wala dañuy baalu kon bu jëloon exemple boobu ne ko est-ce que loolu nangu nga ko xëy na mu nangu na ko comme mu ne ko nag comme yow loolu nangu nga loolu mook lii benn la kon loolu mooy nga jël lu mu nangu maanaam jullit yi ak ñaawteef yooyu loolu nangu na ko li nga xam ne nangu ko nag nga jëm ko won ne ko bi nga nangu ak bi nga nangu benn la bu fekkee ne mën nga def loolu rek moom mën naa ne jëfandikoo nga analogie te loolu loo xam ne day am solo léegi nag li mën a xew mooy ngay jël ñaari misaal waaye mu bañ ko nangu mooy li nit ñi naan da ngay bul jaawale Angleterre ak pomme de terre moo tax yooyu boo koy def da ngay xool loo xam ne war na ko mën a méngale loolu boo ko defee rek amaana dina gis li ngay waxe dina gis tam fan ngay waxe kon loolu moo nekkoon tey jii rek li ñu bëggoon andi tey bëggoon ci wax ak yéen mooy donc jotoon nañoo wax ci argument d'autorité maanaam ndëgër laayu kilifteef donc fii ñu ñëw wax ci argument d'analogie maanaam ndëgër laayu misaal wala nirowaale kon xam naa foofu la ñu yemale waxtaan wi tey rek di leen dig daje ba ay bés yi di ñëw kon ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen ñaanal jàmm ak sutura ba beneen yoon incha allah asalaamaaleykum